ki gën a yées ci nit ñi moom yàlla ko wax de. ki gën a bon ci sama nit ñi man yàlla ñu ne ko yàlla kan la ci man yàlla. ki gën a bon ci nit ñi ki gën a yées ci man yàlla ñu ne ko yàlla kan la mu ne mooy ki nga xam ne summun bukmun lazina laa ya'qiluun dafa lëntamal xelam lëntal xelam nangu la xellu nangu la xalaat nit di ko ne diine du xalaat. xadis bi nga gëm ay xalaat moo ko gëm moo ko wéral parce que ña la ko bindal gisuñu yonent bi seen bàyyi gisul yonent bi est-ce que dégg nga ngir yàlla ma lay wax ñu ne wéralal xadis bi ne bii wér na bii wérul seen xel lañu sukkandikoo ba wéral ko seen xel lañu sukkandikoo ba ñàkk wéral mais ñoom ci seen bopp gisuñu xadis gisuñu yonent bi seen way jur gisul yonent bi ñu ko wéral dañoo toog nii rek dégg ay nit xadis yi bare ñu ne tey ñoo def mën a enquête ay nit yu baax lañu ay jullit yu yàlla yu baax yu slaat ay nit yu yàlla pire lañu yu dajaloo dem ci seen xel ni kon léegi nañu jéem a mën a benn enquête seet yi nga xam ne niru na lu jub ñu jël ko seet yi nga xam ne niru lu jub ñu bàyyi ko loolu xel la xel la de ñëw dikk ne sëñ dàngam dégg nañu mën na xadis ñu dikk ci moom ni ko sëñ bi dégg nañu mën nga xadis ñu def benn enquête de moralité waaye moom ndax xame ngeen ko wax lu dëgg déedéet moom kay li nga xamee mooy ku dëgg la lu mu wax dëgg la nangam enquête de moralité bi jàll exemple ci tënk mu gaaw ñu dëkk ni ko léegi nag yow sëñ bi dañoo dégg ñu ne mën ngay xadis mu ne waaw ñu ne ko xadis bi foo ko jëlee mu indi silsila bu leer sama bàyyi laa ko jëlee diw mu jëlee ko ci bàyyam diw mu jëlee ko ci bàyyam diw mu jëlee ko ci yonent bi ñu ne silsila boobu kat leer na ñooñu xam nañ leen léegi waxal xadis bi mu wax xadis bi ñu dégg natt ci seen xel ne xadis bi daal mel na ni jub na parce que dëppoo naag sunna dëppoo naag alxuraan ci aaya sàngam dëppoo naag charia ci aaya sàngam maanaam ci attewu ci seen xel moom la ñu atte ba ni kon bii nañ ko boole ci xadis yi wér ñu wéral ko ay nit ñoo utiliser seen xel wéral xadis nañ bàyyi xel loolu mais amul ordinateur boo xam boo dugalee xadis bu foo mu sottee wala liquide boo xam ne boo ko sottee ci xadis bi mu jël benn couleur bu kii comme ni ngay testé drogue nga xam na koy dugal am benn mélange mu jël benn couleur bu moof ñu ne bii drogue la bi mu tegal na leen bi moom cocaïne la bu ci defee liquide bi jëlul couleur boobu ñu xam ne du cocaïne amul loolu amul ci xadis de amul ordinateur boo xam boo ci dugalee xadis bi tàpp cak danaan tëf signalé teet foo xadis ñu sotte ko amul boobu donc ay nit a di utiliser seen xel nit ki ne diine du xel xamul tax loolu parce que dafa bëgg a lekk sa xel dafa bëgg nga doon ak kànkar dafa bëgg nga nekk ab xóotabal boo xam ne dof boo xam ne doo xalaat mun ñu téye la rek ñoom di la manipuler ci mu leen neexee fu leen neex jëmale seytaane téye la lu mu la bëgg a gëmloo ko boo xam ne la diine du xalaat bul xalaat yow diine du xel te yàlla wax ni borom xel yi mooy ñiy zikkar ulul albab waaw inna fii xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayaatin li ulul albaab te loolu la wax nga ne ko yàlla ñen yooyu ulul albaab ñen yooyu borom xel yi mun la mooy ñi nga xam ne ñoom allazina yaskuruuna allaha qiyaman wa qu'uudan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna gis nga ñaar yi ma boole moo ma neex zikkar ak xalaat wallaay bi nga ne ko yàlla ñen yooyu borom xel yi mu ne mooy ñi nga xam ne ñoom kat dañuy tudd yàlla ci bu ñu taxawee ak bu ñu toogee waaye même bu ñu tëddee ñu ngay tudd yàlla ba pare nag ñuy def ay réflexion waaye tafakkaruuna fi xalqi samaawaati wal ardi ba tax mu ne rabbana maa xalaqta haadaa baatilan yàlla bindoo li ci neen kii de la yàlla santaane nit di ko ne non diine du xel bul xalaat ñu la diine ay affaire sikkim la ak ay socc ak ay fudda nag ay xeetu déguisement ak ay kaalaaki musóor ak takk sa bopp gàttal sa tubay def benn lëmës benn morceau sa bopp bi takk ko langal benn affaire fii romb nit ñi fatañ yi en salaamaaleyk ñu def ne loolu mooy diine loolu lay diine ak na la yaaqi waaw ak ñàkk kersa ak ñàkk teggin loolu lañ lay jàngal suñu fekk ay mag ñàkkee leen kersa ñàkkee leen teggin loolu yonent bi jàngale yonent bi loolu la jàngale wu ko ñàkk kersa ak ñàkk teggin manque de respect te pourtant même yoon sax da wax saxaaba yi bu ngeen demee ci xare bu leen rey ku dox laa ilaha illallah wallaahi képp bu ngeen dégg gémmiñam tudd ci laa ilaha illallah bu leen ko rey yow nag nga loolu kuy wax laa ilaha illallah wallaahi bu nga ko tudd wallaahi bu ko tudd doo wax ak moom def ko doon te yéen a bokk lépp jàkka ngay julli muy julli jàkk faatixa ngay jàng faatixa yàlla bi nga ni moom nga gën a yonte bi boobu la gëm alxuraan bi ngay jàng alxuraan boobu lay jàng yéen a bokk xibla bi ngeen jëm yéen a bokk li ngeen di jàng nga noonu ko ci lan parce que sa sikkim xonqul wala sa tubay cëkkul wala sa kaala jubul niil te yëgoo ni booba yow la seytaane manipulé jaamootoo yàlla ak yëgoot ngay jaamu te doo ko xam allahu akbar yàlla ci yàlla musal déguisement yooyu fu nga jëlee ñan ñooy yor tubay yu gàtt yooyu lu dul thaïlandais yi ak bu rabbin yi ak bouddhiste yi foofu la jógee bien sûr demal nga xool les rabbins ak les bouddhistes loolu ñu sol tubay yu cëkk yooyu la ñuy sol sikkim yooyu yonent bi am na ko waaye yëwoot yi am nañ ko Abu Jahil am na ko waaw Abu Jahil xanaa ko doon dund sunna Abu Jahil mu sikkim bu dee lécc sikkim bu yéefar la dégg ba taay ñu la xare àll Abu Taay téye ci sikkim bu diw di ko deq ren sikkim bu dee lécc la yor moo bu béyee yëpp loolu day sunna
boo demee ci yahudi yi juif yi moom nga leen di fekk ñu sëq sikkim boo demee ci rabbin yi moom nga leen di fekk ñu sëqal sikkim yooyu mbaxana yu weex yooyu ñu sol koppati yu weex yooyu gis ñu koy sol juif yi daal di ñu koy sol juif yi rabbin yi waaw culte boobu la ñu jël ay yahud ñoo leen ko jox pour mën a dugg ci biir l'islam génne leen ci essentiel yu diine pour ñu nekk ci biir diine pour jëme leen ci ay yoon yi ay ñal yoo xam ne da leen jëme ci cànkute da ngay ne ba ñàkk yàlla day fay ci sa xol day jeex parce que dundatu fi alimenté wu ko defoo salatu al fatiha defoo salatu ala nabi waxatoo astaghfirullah waxatoo laa ilaha illallah tere nga ko lu la wax nga ne xaraam na du bidaa la ku même mbokk mu génn àddina nga koy suul sax boo ko jàngalee alxuraan ñun la bidaa la mel ni kuy suul kañagu dee rek jël rek guute mbaay ci pax mi suul ñibbi bugguñu sax nga ñaanal ko seytaan bi buggul sax nga ñaanal sa mbokk jullit léegi day dikk ñu la bidaa la pour nga bañ ko ñaanal pour waa ji mën a alko te pourtant yéen sax bu ñu ànd suul néew danaan ñaanal leen seen mbokk mi jamono bii tembe ñu ngi koy laaj wallaahi jamono bii tembe ñu ngi koy laaj yow na nga ni nañ ko suur jarul ñaan moo tax léegi nag loolu dama ci doon benn bref moo tax dama la parce que comme jaaroon nañ ci mais comme li ñuy wax la répétition yi mais nag bii nag moom wax dëgg yàlla yaakaar naa ne bële amoon na solo waaw mais bii nag gën naa am solo wax dëgg baarakallahu parce que c'est important nga fàttaliwaat nit ñi loolu ñu def fi attention pour ña ca nekk bàyyiwaat xel seen bopp jóge ca loolu ñëw ci diine njub muy diine l'islam muy diine ji nga xam ne mooy charia mooy xaqiqa moo nekk tegu ci li nga xam ne moom la fi nit ñi bàyyi muy waa tasawuf looluy diine dëgg ku ko fa wàcc diine xutabal go yore man maa la garanti loolu te wérul ni di nga génn àdduna ak iman waaw yàlla ci yàlla musal parce que lay tax te iman du dem alimenté woo ko mooy salaatu ala nabi mooy istighfar mooy zikr mooy dundal ruux mooy dundal xol mooy def connexion sa diggante ak yonent bi loolu la seytaane xam moo tax mu bëgg ko dagg boo bàyyee zikr rek dee yi fi jaar yëpp zikr lañ daan dundee nit yi malaaka yi jiitu yëpp zikr moo nekkoon seen affaire ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ala bi zikrillahi tatma'innul qulub loolu ni mu leeree n'est-ce pas que ci tudd yàlla ci zikr la xol di dundee loolu la yàlla wax yàlla n'est-ce pas est-ce que di nga wax yow ngir yàlla yàlla n'est-ce pas que yéen xanaa yéen n'est-ce pas que ci tudd yàlla li xol di dundee ñu ne ko waaw mu ne ko loolu koy mooy comme nu ngeen di xaar dee leen ca sax leen ca malaayka yi loolu lañ nekkoon wa taral malaayikata taafiina min hawlil arsh ñuy sàbbal seen borom Iblis comprendre na loolu mu jël benn loo bu ndaw tuddee leen ay jullit déguisé leen ñu dugg ci biir jullit yi ñëw woote ci lislaam génn na wàccee ci raay boobu gëmloo leen ay futilités yu tekkiwul dara ngeen noonoo ci seen biir di rayante ba at muy tukki léegi nag li ma bëgg a wax mooy loolu fu mu cosaanoo nu mu ci duggee moom nga ma laaj ci commencement bi nu ñu duggee ci biir diine nu mu ci duggee depuis bi fi yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam yéefari yooyu ak yahuud yi ak naafiq yi ñu ngi ci seen biir di créer la zizanie di jéem a xool nu ñu leen tase di indi créer ay clan dikk ni non lii du yoon moo tax yonent bi dafay jógee tay ci suba si rek conflit yi commencé la ko wax ñeenti saaba yi nga xam ne ñooy piliers yi téye àndoon ak yonent bi diine islam kenn ku nekk am nañu la indil benn philosophie ber la fexe ba décalé la ni ngay gisee ay suñuy sëriñ ay taalibe yu saay-saay yu seytaane fexe ba teqali leen wallaahi loolu saaba yi sax dañ leen ko def maa la ko wax seytaane am na doole yu ëpp loolu maa la ko wax ay nitam moom seytaane ak nitam am na doole yu ëpp loolu dina fekk ñaari wàllu yu bokk ndey ak baay seytaane dugg seen diggante ba teppa séparé mën na ko wallaahi moo tax Seydina Ali ak Seydatuna Aïcha xoolal ñaar ñi xeex kii yaayam la Seydina Aïcha yaay la ci Ali ibn Abi Talib wallaahi baayam la yonent bi bul def jàppee ni frère Ali la considéré comme baayam parce que da koo yar azwaajuhu ummahatul mu'miniina effectivement même boo indiwul kii boobu nga xam ne mooy xaqiqa bi mooy soxna si yonent bi seeni yaay lañ même moo jëlul loolu yonent bi dafa yar Ali comme doomam doonte na rakam dëgg la kon donc soxnaam yaayam la dëgg la mais pourtant séparé nañ leen fexe nañ ba séparé leen fexe nañ ba ñoom ñeent kenn ku ci nekk ñu écarté la isolé mu ñoo fexe ñoom ñu bañante mënuñu ko waaye fexe nañ ba isolé leen ba amatuñu benn connexion boo xam ni amatuñu connexion bi Abu Bakr Sadiq ñëwee xam nga bi yonent bi génnee àddina ñu ne kan moo koy remplacer automatiquement ña ngay réunion ca Madinatul Munawwara di xool kan moo war a remplacer yonent bi te woowuñ ca Abu Bakr woowuñ ca Omar Abu Bakr moo ne yonent Omar nañ dem ñu teeree ci waxtaan wa ba ñu polémiqué ñii ne Abu Bakr moo ko war a remplacer ñii ni Omar moo ko war a remplacer ñii ni Ali moo ko war a remplacer ñii ni Ousmane moo ko war a remplacer. kenn koy samp sa mbër. ñii ni yéen ñii ni Abu Bakr lan moo tax ngeen ni Abu Bakr na ko war a remplacer waaye
ñu ne Aboubacarin kat mooy ki njëkk a gëm rasul. Aboubacarin kat moom la yonent bi tuddee as-Sadiq ci dëggu. Aboubacarin kat bi yonent bi di riyaan moom la àndal moom la doon dégg baatam. ba muy gàddaay kat moom la àndal dem. xam nga kon am na ñuy preuve yu leer. waaye Aboubacarin moo ko war a remplacer waaye. ndeysaan. am ñu ne déedéet Omar la. ñu ne tax ngeen ne Omar la ñu ne Omar ibnul Xataab moom la yonent bi bu yàlla doon yónni beneen yonent Omar lay doon. parce que yonent bi moo ko wax. waaw yonent bi yan moo ne Omar seytaane bu ko gisee ci mbedd jàdd. day daw wallaay. yonent bi moo ne bi mu demee aljana ne gis na fa kër goo xam ne lamp yay tàkk nee nañ ko leeru Omar moo koy taal. ko Omar moom kër gi. waaye Omar mooy ki nga xam ne moo samp l'islam moo ko taxawal. keroog ba ñu ragalee. kon Omar la war a doon. yéen xam nga lay boobu leer na. ñii dikk ni déedéet Ousmane la ñu ne lu tax ngeen ni Ousmane la ñu ne Ousmane mooy ki mokkal alxuraan nag alxuraan bi nga xam moom la yónni ci ñun xam nga loolu valable na. waaw. al Ousmane moom la yonent bi daan dénk secret. yi mu daan wax kenn Ousmane la ko daan wax. Ousmane la yonent bi gënoon a respecté ci ñëpp. parce que dañuy yonent bi ñëw nañ fekk ko saaba yi ñëw nañ fekk ko mu tëdd noonu. comme ni ñu koy faral di gisee ci gént. mu tëdd ci wetu ndeyjoor gi sampul conco bi nii def nii. léeg-léeg ci gént lu bari da nga koy gis yonent mu tëddee noonu. léeg-léeg nit sunu sëriñ su baax da nga leen di gisee noonu. Cheikh Tidiane Chérif il Fatimi boo koy gis ci mbalaanu wasifa li ci ëpp noonu lay def. day soonu. yonent bi daana tëddee noonu. Aboubacar ñëw nuyoo yonent bi jógul fi mu toog mu fay ko. Aboubacar toog Omar ñëw mu fay ko jógul fi mu toog. Ali ñëw mu fay ko jógul fi mu toog Ousmane ni tali ne asalaamaaleykum yonent bi ni bëri jóg defaraat toogaayam ni waaleykum salaam wa rahmatullah ñëpp jaaxle Ousmane ñëw ba pare Aboubacar ni ko yaa Rasulullaah dinañ la laaj nag de mu ne lan ñu ne ko ñun ñëpp biñ dugg see changé wu position waaye Ousmane dafa dugg si mel ni kilifa gu mag moo nga ne bëri jóg defaraat sa toogaay mu leen ndax ku yàlla rusul du ngeen ko rus ñu ko mu ne man kat Jibril moo dikk ni ma yàlla nee na dafa rus Ousmane ndax Ousmane moom dafa rus yàlla bu nekkee ci néegam moom kese si rus naa summeeku di def yaramu neen ndax rus ni yàlla nga koy gis. ndeysaan. est-ce que di nga wax ci. kay. rus na ni yàlla gis gi ko yàlla gis te xam mu xalaat moom dong ci biir néeg bu lëndëm mu xalaat ni yàlla nga koy gis moo tax mu rus a summi tubayam. da koy tëddaale noonu. ndeysaan. yàlla yëg loolu ni Jibril demal nga ne yonte bi mayit comme Ousmane dafa maa rus ba du suma yéreem. mayit rus naa ko. ndeysaan. mun na ko yàlla rus dama koy rus mayit. daal di jóg kon kooku valable na. ñi ne Ali Abi Talib moo ko war a remplacer ñun lu tax ngeen ne Ali Abi Talib waaye. ñu ne Aliou nag mooy mbokkam ci deret. xam nga loolu valable na. waaw. te nag Aliou yàlla tamit nee na mooy buntu néegu xam-xam sëriñ bi. waaw loolu tamit neexut a dindi de. déedéet. te yonent bi moo ko yar. te Aliou musta su jootal xërëm. parce que. maanaam ñoom ñëpp ku nekk mas ngaa jaamu xërëm moom des Ali. musta gëm benn yàlla parce que yonent bi moo ko yar à l'âge de 8 ans donc. ala kulli xaal noonu lay demee. mu ne musta jaamu xërëm. kon ñeenti ñëpp dañoo valable. benn yahut moo leen àtte. yahut moo dikk ne waaw dama leen di laaj seen diine ji lan moo ci ëpp valeur ñu ne ko julli juróom. mu leen julli googu ndax seen yonent bi mas na koo wuute ñu ne ko waaw bi mu feebaree. mu ne ba mu ko wuutee kan la wax na ko jiite ñu ne ko Aboubacar Sadiq la wax. mu ne comme li ëpp valeur ci seen diine. bi mu wuutee moom Aboubacar la ko sant mu dirigé ko kon Aboubacar boobu mooy wane ni moom moo war a jiite. wax dëgg yàlla. ñëpp ne atte boobu wax dëgg yàlla mënuñu ko wekki. loolu tax Aboubacar nekk xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. def 2 ans jóge fa Omar ñëw xeex bi commencé. ñu ci infiltré leen commencé manigancé. manipuler ba éliminer Omar. ba rey ko. rey bu ñaaw te métti. wallaahi. rey bu ñaaw te métti. wallaahi Ousmane ñëw ñu rey ko parce que nee